moom nag ci biir waxtaan wii di Ahlou Safar moo ci yor li nga xam ne moo jëm ci wàllu jàng ak jàngale université bu Touba Daara Kaamil lu jëm ci wàllum bind dañ ko jox léegi mu nuyoo incha allah. Am nañ fi itam Cheikh Ahmadou Bamba Seck moom sant wi rek ko yàq tur wi neex na lool waaye sant yi moom ma la yàlla xam doy na waaye muy borom xam-xam moom itam nag ñu ne ci université bu Égypte di jàmbar lool di professeur formateur lu jëm ci wàllu leadership ak développement personnel ñoom ñaar ñii ma tudd ñëpp nag muy El Hadj Djibi Sey muy ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Seck daa ju nuyoo waaye ku dem ci application bi nga xam ne moo di kat yi 360 da nga fa fekk seen i mbir seen gëstu seen xam-xam El Hadj Djibi Sey am na fa bande yoo xamante ne wala bokk yoo xam ne nii ma nga ko fa def ku ne mën koo jënd bu dem ku dem ci application bi jënd ko waxtaan la yoo xam ne nag def na ko ci nit war a jàngee diineem jare ko ci lammiñu wolof da yomb kii di Ahmadou Bamba Seck am na fa yoo xam ne ma nga ko fa def nga xam ne dafa aju ci lu jëm ci wàllu leadership Cheikh Ahmadou Bamba leadership modèle dégg nga noonu la Cheikh Ahmadou Bamba di ci ñëw léegi waaye boo xam ne def na ko ci Serigne Moustapha yàlla na suñu borom dëgëral ko lool mu yàgg fi toog ci buntu kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ah ci la ñuy jaare sax di ko ziar bu baax loolu la ñu waroon a jëkkee ay teg ci ki nga xam ne nii moom moo toog fi mu ne nii ci buntu kër Cheikh Ibra ah muy ki nga xam ne mooy Serigne Amdi waaw Mbende Fall yàlla na suñu borom jàngal ko fi moom it yéen bi oyof lool ci kawam te am nañ ci yaakaar ndax boobu ba tey génnul yoon wi génnul kër Cheikh Ibra di itam ñaanal bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Jëmbou Fall yàlla na suñu borom yokki leeram te tas ñu lool ci barkeem. Waxtaan wi nag tey dañ ci ànd ak koo xam ne ku min kër Cheikh Ibra la wala bokk ko ci xamee aslëf xam naa moom na luy bëgg ñu waxee ko sax muy membre ndaw Baye Fall di ku baax nekk fële ca Lamp Fall TV di bay waaram bu baax a baax a baax ci yoon wi fu ne ñu ko fay dalal muy waxtaan ci Cheikh Ibra dañuy tàmbalee rek ak El Hadj Djibi Sey jox ko mu nuyoon teeg askan wi bu ñu paree jox Cheikh Ahmad Cheikh Bamba laata nag ñuy tàbbi ak membre ndaw Baye Fall ci waxtaan wi ak suñu mbokku jàngkat yi. macha allah awas billahi min ashaitan rajim bismillahi rahmani rahim mbokku jullit ñi mbokki taalibe yi sëñ Pape Maguette maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare bu baax di sant bu baax ci ni nga ubbee jataay bi di nuyu itam mboolem téléspectateur yi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan ci Walfi TV tey ñaan suñu borom it yéene bi nga xam ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ seqal kat yi 360 am nañ ko ci ëhlu safar bi yàlla nañ ci yàlla defal tawfiix ba ñun ñi koy teewee ak mboolem ñi koy topp ñu jëlee ci njariñ te yàlla defal ñu tawfiixu jekku màggal gi ci barke Cheikhul Khadim di siyaare sëñ Mamour Ndao Baye Fall nga xam ne dikkam ci jataay bi lu ñu bëggee la ndax wax dëgg yàlla dañ koy faral di teewlu lu bari te it xamante am suñu diggante te lépp rafet ñu koy ñaanal yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam yokk xam-xamam te yéene bi mu am ci liggéeyal Mame Cheikh Fall yàlla defal ko ci ndam ci saay rek ci baatin jërëjëf Cheikh Bamba jërëjëf sëñ Pape Maguette gay wala sekk sax laa lay wax xanaa di wax rek li sëñ Touba waxoon muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad kon ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy topp waa ahlu safar ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan di siyaar ñëpp ci weeru safar gi di ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci màggal gi ak jàmm ak salaam di ñaanal suñu borom suñu Moustapha mi nga xam ne moom moo fi nekk suñu borom oyofal yéen bi ci kawam ñaan yi nga xam ne moom naan Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba suñu borom kattanal ko ba dépp mën a sotti ñu wàccee foofu kaddu rek incha allah. Sëñ Mamour Ndao Baye Fall mbégte mu yaatu yaatu dalal la ci waxtaan wi ñu war ci waxtaanee tey Cheikh Ba. jërëjëf sëñ Pape Maguette ci nuyu bu am solo boobu jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp fii ci wal fajri gannaaw mun santee sunu borom julli ci yonentam bu tedd bi ñi ngi ñaanal bu baax sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Moustapha mu yàgg fi lool te wér di sàkk ci mboolem jullit ñëpp ñu ñaanal ko ba ay naalum lépp mu yeggale ko bu sumb yeneen naal te ñaan ko ak moom waaye di ko ñaanal bu baax a baax nag sunu jàmbaar yi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ziar bu baax kii ko fi toogal tey muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi ñaan sunu borom yan bi ko maam yan yàlla na ko maam tawlu ba mu yeggale ko foo ko Cheikh Ibrahima Fall bëggee di ñaanal bu baax nag sunu jàmbaar ji nga xam ne moo fi bàyyiko muy Serigne Cheikh Diome mi nga xam ne moo wutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci fukk at ak juróom gannaaw Serigne Moudaminta Fall di jàmbaar lool di góor yàlla goo xam ne lim liggéey ci yoon wi ñëpp seere nañ ko
ñu ngi ñaan yalla na yalla doli ay ngeureumam amin fe mu nek tay wonale ko maam ju baaji di maam cheikh ibrahima fall ak ku tedd kim doon liggeyal ku bari ngeureum la ko xamne ñenti khalifa seigne touba liggeyal nga len serigne salihu la ñeuk andal gannaaw seigne modou minta mu joge fi mu and ak cheikh mohamed lamine bara c'est mo ndum joge fi mu and ak cheikh sirin mohtar ba ci seigne muntaha kon nak jambar la won lol di ko xamne ñepp meun nañu sédé ci mom xamna bu jotaay bi yaato sax ci ñom lay tambalé waye diko ñaanal bu baaxa baax di ziar nak mbolem kilifa yi ñuy top yépp té duñu suñu kilifa ñu sant ñu jotaay bi ñu ñew and ko ak yeen ndax ñun duñ def dara ci lo xamné duñ digëlal cheikh ibrahima fall bi may ñew la yeglu ci kifi nekkal cheikh ibrahima fall ci jotaay bi ndax nonu lañuy doxé ci yoon bi su ko défé nak ñu ngi ziar bu baaxa baax señ ji bi ñu ngi lay ziar bu baax ndax yow li mom bëtte la ci man ndax mom da bok ci liggéey bi da paré bok ci alal ji ñukoy top sa su ne muy jambar lool ci taxawayam ci pass passam déjà cheikh mohamed bamba mi nga xamné itam yitté lool la def ci sa su ne ci jotaay bi ngir ñu téwé ko cheikh samaam cheikh ibrahima néwon na yitté mo yett buntu motax no ngi sante bu baax di sante suñu jambar yi nga xamné moy bay moussa kalamula ak seigne mouray defal légui tuddu katu yalla ci biir kër cheikh ibrahima ñu rañi leen bu baax baax di ziar ñepp xamna inshallah ba ci kanam bu soobé sama borom inshallah su ko défé dañuy djublu ci ñom muy seigne moussa kalamula waye ak serigne modou aïda bu ko défé seigne modou aïda day nuyo wala bok ñu jikke moussa mi mu nuyo ba paré jox seigne modou aïda ñu djel ci wat nak jall ci li nga xamné moy waxtan wi lata lol xeyna element yi waye seigne moussa ñu jox la nga yëkëti cadeau ñu ubbe ko jotay bi barke borom touba barke mam cheikh ibrahima fall bay mouridina ñoo ngi ziar bu baax waye di jittal ci ziar bi cheikh mohamedul muntaha mbake mu yag fi tan dag wër di ko ñaanal serigne amdi modou mbenda mu yag fi tan dag wër di ñaanal baax serigne cheikh dembou fall sun borom yok ay leram te taf na ci barkem di ziar sun buntu serigne sidi mbake mom serigne mam terno mu serigne cheikh balla ñaan sun borom defal ko jamm di ziar mbollem ñi nga xamni ñu ngi ci jotaay bi ak mbollem ñi sétan jotaay bi yépp ñi ngi leen di ziar di ci ziar wa touba jaxa gi ni joggé bu ko défé dañuy barkélu rek ay barké cheikhul khadim ربنا لا اله الا الله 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 يا الله يا الله يا الله لا اله الا الله لا اله الا الله بور الله بور الله بور الله لا اله الا الله لا اله الا الله يا الله يا الله لا اله الا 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 الله مام سرفال لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله
la ilaha illallah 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, fal, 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 la ilaha La ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah ma sha Allah jeureujeuf Serigne Moussa ma sha Allah gis nga ko mbir mom bu joge ci xol lay lay delu lo logique la Serigne Modou Aïda ma ngi ñew ci kanam tout inshallah xamna damay jaar nonu rek wax leen fatale leen ne leen li nga xamne mom la yëkëti muy Moussa kalamula bu gene démé ci 4360 muy application bi da gene ko fa fekk ay album la yo xamne nak man gene jënd albumum fofu man gene fa jënd bu Serigne Modou Aïda man gene fa jënd ay yenen album yo xamne ma nga fa yi aju ci xam xam yi ne ci yenen waye bu gene ci mëna jënd na leen lèr ne la fay dugg ci copar dout lo xam bi lepp day dem ci jang kat bi wala waxtan kat bi wala jangale kat bi waye amna ci lo xamni li ci ëpp sax day jëm ci Serigne Touba Serigne Muntaha Basirou jëm ci ligue borom Touba muy 60% yi kon 40% yi rek moy dem ci way kat application bu am solo la mën ngeen fa dem jënd da ngeen ci jaaré ligueel borom Touba mu jaar ci loxoy wër dem ci Serigne Touba Serigne Muntaha Basirou waye jaaré fa jappalé taxawu ñi nga xamné dañuy na ci yoon wi di wax deug yalla ay jang kat té ñun no leen wara taxaw lolu jaadul ni ñi def nak moy dañuy and ak René Charles Fall ci régie bi séti élément bi nga xamné moy bu ñëk bi mu doon ubité ci waxtaan wi bu ñëwaaté ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen di xaar mbokk julit mbokk talib yi di jital ci nuyo gi Serigne Muntaha Mbacke Bashirou ñaan sa borom yagal ko fi may ko wër ñaanal Serigne Cheikh Diom Fall mi nga xam mo fi nekkal Mame Cheikh Ibrahima Fall babu Moudina di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xam ne mo nekk ci kër gi Serigne Cheikh Ndigal ñepp xam ko ci gay dexal ko mo xam ne mo nekk ci kër gi ñu nekkal ko fi ñu koy xiaré diko ñaanal tan mu yag fi tan ndegal di xiaré mbokk talib yi yépp di len ñaanal ci bis bi nga xam ne mom lañuy sentu difa jëm diko wajal muy bisub safar bisub nga xam ne ñun ñepp ko bokk képp kuy wax la ilaha illallah rek ci nga bokk kon nak ñu ci fassale di ci ñaan ñepp rek mbokk julit yépp mbokk talib yi waaw fi ngeen nekk nak moy kër gi nga xam ne moy kër Mame Cheikh Ibrahima Fall Babou Moudina yi nga xam ne maanaam fi la def fukki at ak juróom yoo xam ne fii la daan jóge ci kër gi dem di fekk Serigne Touba fee ca kër gu mag Serigne Touba nag moo ko jiitoo fii Ndiarème maanaam ñetti at la ko jiitoo Ndiarème daal di yebal ndaw ni ko mu fekk ko Thiès bu ko fekkee Thiès ndaw la ma nga ko fekk ca toolam ñu naan Daaru Bayre la ko fekk moom Mame Cheikh Ibrahima Fall bu ko fekkee ci toolam ñu naan Daaru Bayre manam ko nga ndaw la yebal ndaw la Serigne Touba yebal won fofa bam fa demé ba yegg fa dani ko ku tedd gi neena nga fekk ko Ndiarème Mame Cheikh dandi beureut
dalni adom ndigal fum la fekk fa ngay toxo manam non la jubal ci ndiarem jaarul keuruk ties ga jël fa mbub wala dal non rek la jubal ci ndiarem legi mag ñi nga xamne ño nekkon ak mam cheikh rahima fall ño daan def fepp fu mam cheikh jëm ci senegal ño daan yanu barak bi diko top barak bi mum ngeen gi ci photo mam cheikh rafal bi am lu nekk ci ginnaw am ay tuile loloy barak bi amna témeré at ak lu top fu massa nekk rek dañ ko yanu top ko fa nekk fekk ko fa ndand fall lañ ko yanu jëlugo ndand yobbu ko ties après lañ ko yono ties indi ko ndiarem 1915 la fi mam cheikh rahima fall ñew waye bi ñewé nak ñewu rek sant fi ci kër gi wala mu sant madina gele ma nga jëk ci sali kër yéni malel fall la jëk sant yéni malel moko dalalon waye fofu nak dafa bëd dafa lëndëmon nenañ lénañ lëndëm gi nak moy lëndëmu biir lañ wax légui nak ci la taxo fofu da la ñew sant fi moy sant ko tuddé ko madina lako tuddé mu na waral lako tuddé da koy sant né a dom fi damay kërum jëkël gi bam fa nekké nak 1915 ak diir la fa nek tass bi manam sonalon ko fofu bi ko pesse bi sonale nak la ko mag ni ñaan ni ko mom mu taxu mom mu xamal len ni mom du daw de legi nak ci la mag ni day waxu Seigne Touba ndax ñom dañ dan def luñu mësaani gi ci Mam Cheikh rek lu len jaaxal dañuy daw waxu Seigne Mag bi legi Seigne Mag bi nak ci la ko joxe ndigal ni ko mu randu fi ci soowu bi da ko jox ñetti angaari suuf la ko jox angaar mo ko yegge moy ay ëmbi suuf ni ko len bu ko joxe nak ni ko randu fi soow bi Mam Cheikh len li ci la def ci bir almere ci la ko def almere mo nek ci digënté Madina gog ak Makka gi almere mo nek ci digënté bi moy daare tarbi ji ndik am ndiarem mais pass beek yoy motax mujju ko soppé ay almere légui nak bimu jëlé benen souf bi mu def ko ci bir juma joju manam fa la Mam Cheikh dan julé tamit tabaski ak korété baye fali korété ak tabaski ñëlé dañ fi dañ du fi julli nenañ benen bi mu jël ko indal ko fi ci bir souf ci bir kër gi lan di la ko sul fi ci bir kër gi moy benen souf bi légui nak bam fa nekké ba ñew sañ ci fi manam ñew fi tuddu ko makkatal mukarrama dani a dom fi damay kër mu jël gi mom xamone ni fi lay ñibé aljana fofu nga xamné moy ndiarem kër cheikh ibra di kër go xamné ni gu am histoire la xamna ci bir waxtan bi dañ ci ñew bu ñu noppé ak ki nga xamné moy mamour ndaw baye fall wayé lata ñuy tabbi ci lolu faaw ñu fexé rendre hommage ki nga xamné moy cheikh djembu fall mi nga xamné barki dembu la fi joggé togon ci buntu kër cheikh ibra machallah yag ci lolu ñiko seigne mamour waxé and ak khalifi bari fi jaar rafetal ko lolit ni ngi def nak moy dañuy ci bay seigne mamour mu am kaddu yo xamni da ko yëkëti jëme ko ci jëmu joju nga xamni mo doon cheikh djembu fall machallah ok jëf jëf seigne pam maguet ni ngi sant bu baaxa baax nak li ziaré waat bu baaxa baax seigne malik fall ci kaddu yu am solo yi nga xamni yëkëti nako jëmele ko ci leral kërum ndiarim gog nga xamne fala mam cheikh ibrahim fall mu jë dëkk ba fofu la juggé wuy ci sangam bu tedd ba ku tedd ci seigne touba cheikhul khadim ak lim ci leral xamna dinañ ci dik ci karam dinañ ci dikat legui rek waye jambar ji nga xamne nak mom nga ma laaj dama sawar ci wax lool ndax dama degul bali ndiok khidma ma sa wax seigne muntaha nako jambar dañ koy bak dañ koy kagn dañ koy tag te moy seigne cheikh djem jambar la lool ndax cheikh mourou moussa fall lay wayjuram seigne mourou moussa fall cheikh ibra fall ko meñni moy premier khalifa am don tane do tawum nak ndax seigne fallou fall moy taw cheikh ibra waye seigne mourou moussa fall nak moy premier khalifa mam cheikh ibrahim fall mo topone seigne fallou fall koku moy wayjuru seigne cheikh fall djemu mu tudde ko mam cheikh ibra fall bi nga xamne nak gane na jamono ci daru fall gis na legui sax ci dat bi waye comme ñaari dat day faral di juyo té lépp lo xamné dafa am ay version yoyu man duma ko nango laal ndax man cheikh ba atté wuma way wax rek way atté wuma waaw su ko défé nak ma nga gëné jamono Daru Fall bokk ak seigne Mourou Fall doon dëkk bu gëné jamono doon tane bokkuñ ay jégé wuñ ay at nak ndax ké ma gëné ko lu bare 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 waye sun borom dogal nak bimu gëné jamono bu mata dem daara manam cheikh seigne Mourou Fall da ko jël jox ko ma Ibrahima Kane ma ibrahima kan moy wajuru baye cheikh kan mu ndiarim ni dekk ndiarim xam nañ baye cheikh kan di jambaari sun cheikh jëm lool ma ibrahima kan itam mo doon bëkk neegu cheikh ibrahima bi nga xamne lepp lu jëm ci adiya moko da dencël cheikh ibrahima mo yoron ko por foram moko da denc bu cheikh ibrahima wone jox adiya ku tedd ki cheikhul khadim wala domi seigne touba nuyo day daal yoni ko nuyel na cheikh tal galo wala baye moussa ñang kollu dako demal ci ibrahima kan neeku lu fa nekk na la ko jox baye malik sar mat neena ma bayam cheikh ibrahima mësna ko yoni ci baye ibrahima kan ana musar mari sar musar mat mané fall mané man bobu cheikh mourou moussa mbacké fa ñew mané man demal né ibrahima kan né ko dollar bu mako denku té ndand na la ko jox dollar waw
cheikh ibra da xam li xew de mom milliardaire mom gay cheikh ibra kay li gay woy milliardaire bam ko nekké lu tay da ci dik yoron nako de yoron na namul won dara xana ci jam dedet mu jekko adina da ko jek defo ngeup ci loxom après won ko soxlo wuko waaw amad da ngoy jek dor ko bax waay ko xamne safar so xam sangongoko serigne bo deg dem nga wir do tour wo xam wir dengako bo adina ba adina lank nga dor nan da deud ñu nan sa ila ndade fek da décourage xam décourage deud adina bokul yalla ñu yalla mu ci bari dañu décourage xam na len de buñ amone adina jël waye cheikh ibrahima da ko am ba pare won ko ginnaw ko deug wo waaw motax boko gisee lam nam melo da ngay japp ne da xamul li xewal da fekk na soxlo wuko lim la ci gën la jox seigne touba neena ko lo gisati ya ko mom xana lolu nak jeexna nak lo gisati ya ko mom waye cheikh ibrahim gor xamul ngo wax wolbeute sama mbari bet ba numa gisati len dul yow lolu ko tontu waaw koku gor la motax seigne cheikh jëm nak di cheikh ibrahim mo meur seuk nak ndax fim jaar yep moy gannaaw keur ma ibrahim kan seigne fallo ko laaj ni jox waaw bayam jox seigne fallu mu joxe ko ci juma yi seigne fallu teeku ci juma ji jox ko daara yi daara ji neewon ci juma ji moy daara juma ji seigne cheikh jëm nekkon jëwrini juma ji seigne thierno mbacke gelongal mi ngi dundu seigne jibi mi xam nako bu baax xam yoon wi la moma ne bamay xam seigne cheikh jëm bo bayam cheikh moustapha fall ngi te kat seigne moustapha fall 1950 la fi joge de neena ma xam seigne cheikh jëm du sori dal tanki ne la def ci juma ji ñukay wowe cheikh juma amna ci bis bu am ci sofo ba la joge ci kaw daana fi suuf la dalon baye thierno fall soro seigne cheikh jëm mi lolu seigne fallo ci feñal batine ci nam ko feñalon ci baye thierno fall soro ci sofo ci soro ba la joge daana fi suuf dan sonu lol ci juma ji da kat ko tedde ke waxon na ku ci feñ doto reer seigne cheikh jëm na feñ ci juma ji di won jambar lol boko ma sane gis to xam doom seigne mourou moustapha la amna ku mak ku wax ci kilife yi ne xamone nako ci carrière da doom da yanu da nga da yemu ci mom motax lim yor ala lama de seigne cheikh jëm ñaanu saraxuut lebut ndax seen mam cheikh ibrahim ne ku ñaan ñak bo jënde am seigne cheikh jëm da jënd jënd gi mak wax nako legi ñenti khalifa seigne touba ne liggéey lolu yombul serigne saliou mbacke cheikh mohamed lamine bara serigne sidou mohtar cheikh mohamed muntaka te ku ci nek ñayu xare la doon ci yow ñepp yémon seigne cheikh jëm ci lan moy tok mbacke demul fen leppuy dox tok muy dox tok muy dox seigne cheikh jëm ci mom dal xewé ah mas nga ko dégg dakaru gi mas nañ la wax kay ziar khalifa general de bayfal europe nak mas nga ko fa gis ci ben avion ciess nga ko da gis ta gamu la fa da dem te at yi mujjuy demul ndax maggi waye mbacke la tok leppuy dox adi yi seigne cheikh jëm yobbu nako fofu ñepp man nañ ko sédé ndog yi ñamu touba seigne cheikh jëm ko ci yobbu ñamu touba moy li gën tay nañ ko jox ki gën waye tabaski jall nak ñaata xar la joxé jooni xar la joxé stade bi ci mbacke seigne muntaha wax ñu soppi ko daara tay njabot gep nga fa demal xol betima yi ak mur ba ñaata fa def ci ay lan mo ko dem ci milliard seigne cheikh jëm projet bi lepp ci loxom la teggu ba paré indi wat melo cheikh ibrahim fall wi moy lan moy da nuro cheikh ibrahim lepp gis nga dana la wax len gis nga cheikh ibrahim fall tay dama la bëgg wax lu gatt ci seigne cheikh jëm dama né seigne cheikh jëm moy cheikh ibrahim ci nak seigne am ni modou benn mi di khalifa mam cheikh ibrahim fall tay moy cheikh ibrahim xam nga lutax fan la ko tek fan ci moy ko bi cheikh ibrahim ñëw ci seigne touba mbacke dior ñaar fi fane koor ta joxe bopam ndigal la cheikh ibrahim ñëk am ci ku tedd ki moy boup cheikh modou fane ma neena seigne dabdou rahman lo ko ko wax kérok bañ dencé mam salif fall ne ko mam cheikh dey bu massana rot ak yoy ba pak ci fajar gi bam jébalo day jël balé gi di balé atti bi bu ko balé bay tollu ci buntu kër gi fang koy seené ba nga ko gissati suba la ci waxtu wowo légui nak tay ji seigne cheikh jëm bu mu toné khalifa mam cheikh ibrahim fall 2006 ndigal liko cheikh mohamedul amin bar ñeuk sante moy boup nañ ma balel dekk bi seigne amni modou mbend mi tay di khalifa cheikh ibrahim fall ndigal lim ñeuk am ci cheikh mohamedul muntaka moy boup waaw alhamdoulillah dañuy boup ben fanu safar lañ ko jappone waye man na don allah motax señ bi fixé ko ci alkhamis bu mom lu mu don moy balé dekk bi waccayou magal ne ko cheikh mohamed lamine santé won nañ ko balel dekk bi te dekk bi xam nga ni mi mel ko ne xamna man bamay doné goné di jangé touba daru khuddus amna ci kër yu am balit yo xamné ci bamay xalé la ko da rombu ba ni ma maggé kër yoyu musuma gis balé djuk fa lulut bañ ko santé cheikh ibrahim fall
kep la ma sa gis mbalé djuk fa waw kër yo xam dañ ko xam ñu bëdd dañ tax seen kër bayyi non dañ ko di ku ñew sa xëpp sa kapanu mbalé rek waw ta xam nga Touba du fi mom fa am genn kaddo fay dox ma nga ma lu ne man nu di ñu mëna ko def genn kadd da lay dox mom bom wal ki fekk seigne Touba bu xasse wax mom lepp jeex tak mom légui nak su ko défé nak seigne cheikh jëm kon ndigal lim jëk am moy bu seigne amni modou mbend ndigal lim jëk am moy bu diama motax seigne cheikh jëm liggéef cheikh rafal bi mu yobbu ko fo xamné ñepp sédé nañ né yobbu nako ca kaw tay nak cheikh ibrahim la mu sotti ndax am nak mom ay jotay yo xamné né la faté wu ma ci ben xam nga bind nañ 1921 amna sax ñu def 1925 ak yeneeni date comme date yi mom da am ay jio da naka du jar di détalé waye lu mëna xew kon mom ci opam amul ben date bi ak date yi ma gaay mëna wax yépp bo jappé rek di nga mëna xamné fi la ko ku tedd ki bayyi mom date yi am jio mom ci bopam léralu ci ben fi may waxe yow ni day man ma ngi japp 1925 1925 waaw lolay japp dal waaw légui nak waye nak diglu bo bax teguma sa baram ci ne nangam de ndax cheikh ibrahim atté wu xawmako bari ko xamné teguma fi ngir di war ké waaw yow li nga japp nga wax waaw ké li ma japp fo ko waaw nga japp nga wax day ok su ko défé waye nak li am solo moy seigne cheikh jëm dal fi la ko seigne touba bayyi fi la ko cheikh ibrahim bayyi mo ndax gane na aduna ñaari at la to seigne touba di fi jogi waaw ndax seigne beegi dem 27 mom du 25 waaw fi la ko seigne bi bayyi fi la ko cheikh ibrahim bayyi ndax waaw ndax neena jotay nang maam cheikh ibrahim fall donte na bobo tout tank lay ne jotay nang maam waaw bi ci dess da na wax ne amna ci mustapha lu ko fekkul ci laaj mo ci sedd da na ko wax te yef yi ci lo ci wetam la newon ñi man amna ci sedd bi seigne cheikh jëm bo ñe mo la na bax boy dem muy bax ñaanu da jënd ku jënd nak sa alal la ci yef yi dafa seigne cheikh jëm yef ci wetam la tegol nga gaay ne ci wetam xam nañ lolu da ngay ñew rek mu tibbu jox la mom dana bax gi dal ak ñaan gi ben tay bo gisee gis nga motax ñaan gi sax bo gisee du yeex day gaaw xam lu waral lolu da mëna dire day jam directement waaw waaw ndax waaw xam nga lolu lepp pape magget cheikh ibrahim dal wa te buñ duggé ci biir cheikh ibrahim dina gëna leer motax nak kérok ñaan gi ma sha Allah taxaway yi cient yi ngeerum yi ak ñaan yi mom serigne bi jotal nako waye mbolé mourid yépp nak andano nañ sante cheikh mohamedou muntaha te ñaanal ko mu yagg fi lol te wër allahumma inshallah waye sante cheikh mohamedou bashir mom serigne abdou khadir lelek am kilifa yo xam ci jotay ba dañ may dey dara waye li ñuy dey lepp nanda moy ni serigne bashirou serigne abdou khadir sagalé keur cheikh rafal ci bis bobu nonu ñaata yoon la fa bagante li ma wax ni ñang may setan ñaata yoon la fa ñew ay yoon bi xew bi amé ma nga fi bagante ay yoon ba ci ndigalal mbalé ni sax ci seigne amni modou mbenn moko indi watal bofam and seigne cheikh abdou latif dem ke seigne cheikh jëm fu nek mu tok fa jot li kaddu yi seigne touba cheikh mohamed muntaha kaddu yi rafet lolou ñepp top nañ ko kon li am solo rek moy li waji di wax num waxati seigne mouray de modou jonne ci ba ca liggey ba wax juma ñor la ben kaddu bu ñu soñé liggey stade bi dana man na dox na dox man fofu la né man na dox na dox man na dox na dox rek ndax yoon bi mom cheikh ibrahim fall néna bu yokku ñu jiñ leen ko comme bu yokku ñu jiñ leen ko neena japp leen ci ndax cheikh ibrahim neena ku ci japp mu dem teggeen ci japp mu mel yeen akoy doxal ngeen de sa sac bi ndax yoon wi kat doom day yok te bam cheikh ne bu yokku ñu jiñ leen ko jaaji ma sha Allah koku lolu omas la won ci serigne cheikh jembu fall xama keur gi nga xamne ci lañ joge muy keur cheikh ibrahim dañ ci tabbi amna lu ci jotté yep ci cadeau ginaaw temps mom jafé jafé la dañ dem directement rek ci li nga xamne mom moy historique bi waye jafé jafé bi amone ak peste bobu ñu fu bëggé jëlé té mu lank na du fa joggé ba señ bi yëkëti ci cadeau ak julit yi tak bay fall yi ci kër cheikh ibrahim gogou ok jërëjëf señ pape magget xam nga li sax mo am solo ci jotaay yi ndax dafa am lo xamne nit mën nako gis bëgg ca dindi kumpa dencha manam mu xam ca dara waaw faaw dang koy laaj fi ne li nga laaj ni amna ñoo ñi ngi sétan télé bi mais dimbali gëlen ndax buñu sañon tay ñom buñu mënon wote sax wala ñu dañ koy laaj dañ ko bëgg xam ni ñi xam rek lañ bëgg te keur cheikh ibrahim ñi ngi koy gis non rek ñu nan keur cheikh ibrahim jarim dekkon na madatu munawara ne ko señ pap waxe legi señ malik fall dekkon makaloy lay mu keur cheikh mais duñ ko xam li waral cheikh ibrahim jugé fé tuxu fé ak liko sawa gis na ci biir reportage yi legi
xamna du ñak sax yeneen insert yi bu dikké dana gëna leer ci biir li xew ci biir gis na né téne biñu woné légui ci biir amna benen téne bu nekkat ci biir bo xolé kessu bopam gi barak bi ñu koy tuddu woné nañ tiwil yi ci kaw nonu soppi waat gi yoy yep day xama waye nak bi ñu téne bop moy bi señ abla yaqin gas wa téne bi ngeen jëk jot señ abla yaqin moko gas ci digëlal cheikh ibra téne ba ci biir nak mo doon nigu mam seydou bu jaay cheikh ibra ko gas lu won momitam ngir ndayam fa la dekkon fi nak cheikh ibra mi ngi juggé ties ñew ndjarim 1915 am ñu na 1916 waye nak ñaari dat yoy mom ben ci doom ba mi fay juggé yit señ mari wax nako ma nga juggé daru bayre ci tol ya parce que cheikh ibra biñ sanccé ties la paré won pour dëkk mom lolou dana ci yégg ak yeen cheikh ibra ties la paré won pour dëkk ties la bëgguna dëkk dédé paré wu ton pour dem ndjarim mom ties la installé won pour dëkk ties la ko sawo bit ku ne man nako xel mon ku ne man nga ko dégg moy cheikh ibra musta nango djégué señ bi néna ab serigne dañ koy dand ba paré sakanal ko cheikh ibra ak serigne bi li nga len di dégg seen jëflanté yépp musta dem ci señ bi té señ bi wo cheikh ibra musta ñaaj señ bi ab serigne dang koy dand ba paré sakanal ko cheikh ibra né dang koy bayé ak sa bop bayiko ak bopam motax dara tok motax mu paré won pour installer ties señ bi nek ndjarim cheikh señ bi fété ko ci penku bi mëna ci sowo bi serigne bi diko jox ndigal muy jëf bu waré indi addi ya tok ties waye nak bi serigne bi ñëwé 1912 dal résidence fofu nga xamné fa lañ ko dalalon ci côté mairie bi kër ga sax yalla def na tawfiq ba serigne modou ablaye fall ndar moko lijeenti won ci jamono ablaye wad ba jox ko serigne touba def na fa reportage bo xolé ci di nga ko gis muy kër gogu fofu la serigne touba am attaque wèr def na doro dem ci kër gu mag ba mi ñëw kër gu mag it suuf sa rek ko jënd ku ñu wax maysa ndjay ko ko jaay waaw xamna fi la dim penc nak motax duma fi wax waxi bir nek waye tek na sa beut ci keuyit ba nga xamne signature seigne Issa Dien na ci ndax mo signé ci touru seigne Touba maysa ndjay signé Touba ba signé defena le 22 mai waaw 1900 waay bañu jumde 17 wala nang waay ma tek sa beut dal waay dal tek sa beut ci seigne ma gis kay jahran lolou mom waaw lolou mom kenn mënu ci dara ma gis mom mangok waaw légui nak bi nga xamanteni bi nak seigne touba ñew na ba dekk nak wo mag ñi nak ñu ñew dekk wër ko ndax bo ñame nga gis seigne balla choro moy fi école franco bi nek fi ndjarim da nga gis ke seigne diass cissé moy keur seigne mourou mbay cissé da nga gis ke seigne modjulo job dagana da nga gis mag ñi seigne mbacke mané ko ne amul na fa keur mag ñi dañu dekk wër seigne bi lool nona la cheikh la seigne touba wolu cheikh ibra fall ngir mu dekk seek mom ndjarim cheikh ibra and ak mag ñi ko topone dal di dekk dekkal len nak bi mi ñew nak te ndigalal ku tedd gi fekk ko ci tol ya te dem rek ci dess amut jaar keureum parce que ndigal la mu dal di teggé nono wax na ciéna ba lañ ko dab ak waru kay ko fekk cheikh ibra santina medina fall muy ñaari titre foncé muy penc mi ak keur gi loolu gis nako penc mi ak keur gi cheikh ibra ku jënd mom ci xaalisu bopam te galu xaaliss la jonne ties jox ko baye ibrahima kan mu jox ko señ mbay señ mutlo ñu jënd keur ga señ baylo ndax cheikh ibra mom da waxon na ties da bok ci parabam da na wax ne he he dom touba ab dekk la ndjarim wanak la waye ties la def moy sam pek bay mudou mbay isa ren nako fal luy pek munako moy ruq bo def ci sab nek di ci def sab dundu ties lay fere gor falay folay gor waaw cheikh ibra ko wax de mam cheikh nak dekkone ties pare won nak pour installer dekk ties ne he he dom ah bi di wi xana xamona cheikh la fal ne ndaw lu beug teñjël da ngay dekk ties cheikh ibra ko wax de ne ndaw lu beug teñjël da ngay dekk ties motax mu dakkone mom dekk ties waye be ko ndigal dabe nak bam ñew ndjarim nak seigne malik wax nako legi cheikh ibra amu fo won keur keur yi li manel la wacc fa la wacc waaw waye xamna la taxone mu wacc fay nekete mbir la nekete seigne mouray da la tax cheikh ibra wacc keur yi li manel nekete mbir la man na ne mbir la xamul lutax asan ak ousseynou han nang nga han waaw ma ngok mom xamna li xew limay wax xamnako as seigne asan fall ak seigne ousseynou fall domi seigne mourou moussa fall lañ war ngeen la xam de soxna minta fall yi len sen day yene manela jur sen yaay ak seigne salif fall mi nek dakaru seigne salif fall mi seigne ji war nako xam bu baax tamé jambar lol asan ak ousseynou ak ñoy sen moy sen mat ak ñu bari ci njabot gi waye ma wax la ne ko seigne ousseynou fall ak seigne asan fall domi seigne mourou moussa fall yoy mam aminta fall yele len jur yele manela lay bayam kon bu cheikh ba bayiko ties wacc keur yele amna lu xew bam fa wacce nak ci la dalé istikharlo cheikh atou man job mirina l'istikharlo mam saliou fall makloy loy muy keur cheikh ñoko da sakal barab ke ab talibé ma ki rakama cheikh atou man job mo ñëk sét barab bé ñuy wax mirina
cheikh ibra dekk fa wax nañ ne ke seigne morta la fal nga japon nonu mo don ke cheikh ibra fal waye mu dekkal magni nak mour fatma feggan matar gay war seustia alsan gay seustia mam tayfour ndjay seustia mor ami diop seustia mam mor mbay galan seustia mam lay ñaxi seustia buñ andon ku ne man la fele keureum tambale yam fe keureum yam fe cheikh ibra ñu dekk wër ko bam fa dekké nak dem ba 1918 peste ba ñew moy li ñu li xew ci jamono ji xamna sax dem na mom bu ko fi kenn tudat ah dem ba yaaka de ko corona batay ji kan way señ bu ko fi kenn tudat nañ ko ba mu dem rek comme fi ni mom nañ ko ba mu dem rek ah gaay gaay ñu ngi fi batay dem nañ ko ba mu dem rek nañ ko ba mu dem rek ah señ ji fi ni ngay neuy neuy rek waaw xeyna safar gi dak neuy waaw baña dak mom señ bi yi fan yi fan yi yi fi xew xaju xaju ci lolu señ bi da koy yobale xaju ci zone khasside yoy wax ma ngok ak walmek yoy walmi wala len ko yag ba dem ba andum dem la kay su ko defé nak légui lolou li xew lolou nga xamné test ba légui nak ci la cheikh ci la ko ndax ñu bari fatu nañ ci nak mam assane khari diop mo bokk mbacke khari diop lepp fa la wacc liggey mam assou sulay ndaye seigne modou moustapha fall ci la wacc liggey defana ci côté marsa kaddu non la ma mag ñi wax na fa lañ leen dejj ba lolou amé nak ñu wax ko ku teddi nak dañ ko kalaamé sax ndax xam mo seigne may wax da na won do daw dé waye ñu doxu digal nak nako nako fekk seigne saliou mom les xaron na barab be muy makloy muy keur cheikh mu tudde ko makatal mu karam mam cheikh da defay tuxu nak bam deme tam mag ñi nga xamne tene bi tam ñoo andat ak mom ñew tuxu si mu dal di len nak sakal barab jël seigne ndjay roxeya mo fete penku jakkaru keur gi moy keur gi ngeen di gis bu fete ko penku ni te miire ko non ke seigne ndjay roxeya ab jarbatam keur gi ko fete ne seigne saliou fala ko mom daru xafor seigne saliou dend ak ku ñu wax mam modlo seigne modlo nak photo cheikh ibra fall bi taxawi ni mo nek ak mu fete ko bi tok chamon te tak tere bi ni koku moy seigne modlo moy taw seigne baylo mo dekon dooma fa nekon muy seigne omar lo tay moussal seigne moussal omar lo fa dess ma nga fa mu jakkal ak mam banna wad banna mag la won magi cheikh ibra la won waye mbokam ndax fat fall wad mi bok ci soxnaay cheikh ibra yu magi te jur seigne fallou fall ak seigne ibrahim fall ak soxna roxey fall mo banna wad bok lepp mam banna nak mo dan segal cheikh ibra xam masna la wax xawma na la cheikh ibra li tax mu graw moy diwu importe yi sax cheikh ibra daw ko jefandiko cheikh ibra lim geumon moy la seigne abdou borom deurba nekkon xam nga lu non def di baye fele ndok fofu te deurba lepp ñu diko jefandiko ci cheikh ibra mom lool seigne ji bi xamna ñakku dinañ ci def ay jangat manam cheikh ibra nako def sax ba mi nek tassene da na bay mu dugg ci bir ndar naka jek da geum na rek ñing ci siar bax seigne babacar ba mom gis na lool ba tay bo dem mbacke dior luñ la fa togal du genn mbacke dior lepp fa lay ñoré cheikh ibra yi diw importe yi nga ra gis ni ay jugel fe ci diw diko indi de daw ko def buñ andon keur mam banna wad bo waxe tutu mum munin buñ demé ndiarim bo waxe munin mo dan segalal cheikh rafal diw ga mam banna wad moko dan segalal diw ga legi nak ndiarim ma ngi nonu kon cheikh ibra nak dal di dekk nak lolou li ma lay wax ni nak 1918 la jugge fele ñew dekk ci fi bam dikke nak dal di nak dekkal ndayam nak indi ko xam nga mam seydou bu ndjay leppam ci kanamu cheikh ibra waaw leppam ci kanamu cheikh ibra la ndax da ko dal di jeli mu ñew dekk ci bir kër gi mu sakal ko nak kessu bopam ak yenn soxna yi nga xam ni ngi won ci bir kër gi rek man na ci tuddu sax da naka ñi nga xam ni xeyna duma tuddu mag nga man na ma tambale bo de xol ci ndaw ñi rek ku melne soxna ndjay ndjare moy wëju soxna osfa ku melne mam fatou fall ousmane moy wëju soxna ma ummi fall mam fat tambedou mo djou soxna fall djeg mo mam saliou fall mam sassi mbodj gelowar mom domi gedel mbodja mom mo djou seigne dame saliou waye ñi ma lay wax ni da tax ma tudul leen ba paré na soxna cheikh ibra lañ ba paré ma wax seeni dom nak ñu dëkk daru xofor da na ko léral ndax ñi sétan duñ comprendre moy mam fat tambedou cheikh ibra ko yoron am nañ lér bam fi djugé lako seigne mourou sa fall djel jox ko mam saliou fall mu am ca soxna fall djeg mi ngi daru xofor di dund yalla nako fi yalla yagal allahumma amin mam sassi mbodj galawar domi gedel mbodj ci sin fele gedel momu mo jur sassi ci seigne touba la ñewon seigne bay ko bolé soxna fat jaxate waye ay fan lañ ci tek seigne bindu lettre jox ko baye malik ndjay moko da yeenel nako yutal moko ibra fall neko jox nako ko mam cheikh dekk ko am ci ñent bant dundu ñu ba fi cheikh rafal jugge lañ ko jox mam saliou fall mu am ci seigne dame saliou mo do khalifa daru khafour bi wacc liggey fa xamna seigne mam lay pour nit ñi setan xam xamna fofu lay jele jox seigne modou aida mu yëkëti kaddu suma noppé ci mom nak directement damay dem ci académie safar ak serigne bamba sek ahmadou bamba sek serigne modou ayda bismillah ma sa tare ci bism barke borom touba barke mam cheikh ibrahim fall ngi ziaré bu baax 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 mbolam yi ngeen bokk plateau bi yépp
di leen ziar ziar bu tedd te tambale ci nuyu ziar Cheikh Mamadou Moutakha ñu ñaan suñu borom guddal faram bu baax te dolle ak wërëm di ñaan seen Cheikh Diamba Fall yalla suñu borom dolle ko ay leer ak ngeureum ak yërmale fa bu tedd ak jàmbu Cheikh Fall gam bu fekk yépp di ñaan bu baax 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 ki nga fi wootu di Serigne Amadou Modou Mbenn Fall suñu borom guddal faram te dolle ak wërëm wala magam yu baax yeene won ak wajurum yépp mu motaliko ba suuf ci yene mu yag lool teel ko seuti ak njabot gi ak nguur gi yep ci daraje Cheikh Mamadou Fall lu fal ñu ngi jégg lu baax te di len ziar weer won lu barkeru rek ci ñaan ci daraje Cheikh Ibrahim Fall boolem luñ fi yëkëti rek ya nañ ci dajé ngeureumal Cheikh Ibrahim mi tax ñu diko def barke Cheikh Mamadou Moussa Fall barke Cheikh Mamadou Fall la ilaha illa allah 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ إبراهيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال أبو رجال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بري الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مام سرفال لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما بصرفان لا إله إلا الله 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 قري الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bura Allah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, Sheikh Rafal. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Mamse Rafal. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Fal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mam sera fal. Fal bu gude jam ñi fande. Jant nga fal fenk nga fal. Luñu lay soow soow ngay sore. Cheikh Ibrahim jant nga fal fenk nga. Fal luñ lay soow soow ngay sore. La ilaha illallah. Mam sera fal. Fal bu gude jam ñi fande. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Li mo wax sank rek ku dem ci kat yi 360 fek ko fa ak bu Seydou Moussa ak Seydou Djibi Sey mi ak Seydou Ahmadou Bamba ay waxtan lay doon yu am solo bu de ku melni Seydou Djibi jangale la ku melni Seydou Ahmadou Bamba ci leadership waye ku melni Seydou Aïdak Seydou Moussa ku dem fek fa seni album man ko jënd participer ci yoon wi lu ci bari dem ci ligue Serigne Touba waye li ci dess dem ci ñom tay jappale leen ñom jang kat yi dama koy waxe ñun la war Cheikh Amadou Bamba dama lay bayyi nga introduire sa bop li nga xamni ni mom moy Académie Safara ñu dégglu ko ñu wat commentaire inshallah wël assalamu alaykum wa rahmatullah na di lay gërëm di la siyar rek di bëgg bu baax ci kaddu yi nga xamanteni tay mom Seigne Mamour wax di ci am bëkté lu bari bari non nit lañuy sant Seigne Malick Fall ci yombal gi ñu yombal ci reportage bi tay it di ci sant suñu jarbat bu naan Bouba Seck mi nga xamé tay mom mo taxone ba loolu mëna soti suñu ñëwé ci Académie Safar thème bi Cheikh Amadou Bamba leader model dañ ci jukki tay rek lu am solo lo xamni da fay deppo ki ñuy waxtane muy Mam Cheikh Ibrahim Fall radiyallahu ta'ala anhu ndax ci jamono ji ñu tollu dafa am lo xamanteni da yittel borom xam xam yépp ñukoy tuddé in service moy les leaders serviteurs xeyna nasaran ci ñom nañ lu koy woy mais bo ñëwé fi fekkante Cheikh Ibrahim Fall radiyallahu ta'ala anhu yag na ci ñukoy woy khitma kon dina bax ñu xam tay khitma gogu moy lan ndax bari na ay système yo xamni tay ñu ñukoy proposer lu melni démocratie bo setlo bari na ay dekk yo xamni ñi nga am jafé jafé ci touru démocratie barna ay président yu ñuy fal ci touru démocratie mu indi ay jafé jafé barna ay loi aussi yo xamni ñi ngi leen di voter ci touru démocratie mu indi jafé jafé kon il faut ñu am ben système bo xamni mom mo ñuy mëna ñongalal suñu dund système bi nga xamni nak mo mëna ñongal dund ci jamono ji moy khidma khidma kon khidma buñ ko waxé moy lan xamna nak dama koy teunk rur te li dess nak ko bu dem ci album yi ding ko fek ndax jotay bi duko maye khidma dafa am ay conditions wala ay critères yo xamni yuñ koy nat dafa am ay natukay moy bepp jëf bo xamaris ni jëf je bën ko jëf day and xam xam lu moy bi ñëk moy faaw jëf ji ngay jëf dang koy lal ci xam xam bu wër du do jëf jo xamni dang koy jëfëntu ñaarël ba muy jëf la jo xamni da fay and ak efficacité manam jëf ju deggu jëf ju and ak efficacité dafa am ñaar natukay moy waxtu yi day gatt manam lo waron def ci fukki waxtu ci juroom waxtu nga koy def lo waron def ci wër ci juroom fan nga koy def tay motax bu ne xel kom lu warono gop ay wer ben fan wala ñaar fan lan koy gop touba ni mu tollu ben fan lan koy bup lol moy efficacité ci walu waxtu efficacité aussi ci walu copar lo xamanteni tay dang ci waron def ñaar fukki jooni wala ay million
da ngay indi sa deureum ma indi sama deureum ñu dajalako day gaaw motax tay nal buñu nal bu ne ma saliku dina nangami milliards ci temps bu gatt lolu mëna dajalo bu ne université 36 milliards ci temps bu gatt lolu mëna dajalo kon efficacité bobu ci walu waxtu ak efficacité ci walu copper day waral xitma mëna am lanen li nga xamni tamit xitma day tax mu am moy faaw mu and ak ikhlas ikhlas gu sel manam li ngay def dang ko jëfte yalla rek tax do ci xol kenn kenn taxul xolalu neex diw xolal neex kenen li ngay def yalla kep motax nga koy def lanen li nga xamni tamit bok na ci mandarga xitma moy jëf la jo xamantes ni li ñu tuddé manam day am naful am intérêt général ñepp ñoo ci mëna jariñu manam jariñ la du yëm ci yow kasse mais ñepp dañ ci mëna jariñu kon xitma faaw mu and ci xam xam faaw mu and ak selal faaw mu and ak efficacité manam li nga waron def bo lo waron def ci 1 mois ci dang koy def ci ci ay fan yu gëna gatt lanen li nga xamni aussi lu am solo ci xitma la moy du yam tay day continuer lan motax serigne touba nan waqdi hawaijal zina damu fi khitmati wa hablahum maramu yalla mang lay ñaan ñi nga xamni ño sax ci dima liggeyal kon kep kuy khitma du wacc da ngay liggey rek ba ñu yobul touba waye amul def tay bu suba nga bayyi amul congé manam ab mourid xamul samedi xamul dimanche mu ne tay la donc khitma tamit lool da ci bok li nga xamni tamit dafa bokkat ci khitma mo ñu tudde at tamkin moy duplication manam li nga mën bu mu yam ci yow da ngay fexé ñepp mën ci jot kon yi ni boko xolé muy mandarga yi nga xamni ci liggey bu mu dajé wala ci ab jëf ju mu dajé rek ñu tudde ko khitma nga xamni li ngay jarignu du yam ci yow ñepp dañ ci jarignu waye temps bi da fay gaaw buñ xolé ñaata naan lañu naal ci yoon wi te lepp di soti lool moy indi efficacité rapidité bi kon lool moy concept khitma lool lepp nak seigne touba da ko teunk ci ay beuy ci matlabu shifa yi xeyna sama jaar gu bari ñu koy rombu parin say mais da jarignu baye ci xel ben te buñ ko comprendre suñu safara aduna ak alakhirah moy matlabu shifa yi seigne touba dañi waj'al jami'al ulama'a 'amilin waj'al jami'al 'amilina mukhlisin waj'al jami'al mukhlisina zahidin waj'al jami'al zahidina nasihin waj'al jami'an nasihina sadiqin waj'al jami'as sadiqina fa'idin wa aghrina ya rabbana bil khidma lil muslimin abadan wa rahma mu yalla mang lay ñaan nga def kep ko xamantes ni da nga fasiyene jëf na nga am xam xam bala nga jëf moy tax waj'al jami'al ulama'a amilin na nga am xam xam waye xam xam ba nga jang du am teori kasseme nu ko jefe mo do serigne touba ci tambale mu ne ku fekke xam xam kep mo la fi indi man nga dem kon xam xam bu ande jeuf la serigne touba wote waye bala nga jefit faaw nga am xam xam moy ñaar yoy faaw ñu and waye jeuf je bu ande faaw mu ande ak ikhlas nga selal ko te yalla rek tax boko selale faaw nga dak ci zahidin moy nga genné ci lepp lu reey reelu ku ko rew yek sa bop motax da ngay gis manam yere baye fal yi ñi sol yere yu oyof lay don yo xamni tay day mëna jariñ doomu adama yépp waj'al jami'as sadiqina nak waj'al jami'al 'amilina mukhlisin waj'al jami'al mukhlisina zahidin waj'al jami'al zahidina nasihin gannaaw bo jëfé jëf ju am solo ba am ci résultat nang ko wax ñi nga dendal ñu xam fi nga jaar ba mëna am résultat yi nga am loolu moy duplication légui nak su loolu amé bu féké da nga juk nit ki pour conseiller ko jox ko pour mu jaar fa mu wara jaar koku na and ak sadiqina and ak deug kon nak bu li lepp amé faaw développement am bu li amé faaw développement am motax serigne touba ni wa akhrina ya rabbana bil khidma lil muslimin abadan wa rahma xamna dañuy wacce fofu kaddu gi ndax lu yaatu la lo xamni tay xeyna meun nañ ci gëna yaatal mais en tout cas khidma mom day doon lo xamni day and ak efficacité day and ak xam xam day and ak selalte yalla tax suñu ko defel jamm ni ñoy tombe bobu xeyna ci yeneen jotay dañ koy meuna yaatal parce que xamna ni waxtaan wu jexul la waye comme jafé jafé lañ am lool ci temps damay dem ci serigne bi and ak mom ci rubrique savoir muy xam xam di lu am am solo wara jitu ci lu ne serigne bi ma bayil ko nuyo tab ci rubrique bobu xamna damay enseigner directement ak deuxième élément bi so paré rek bu ko defé li ci dess mom faaw ñu gawal ko ndax liñu cërul sax jeexna xamna dañ ci sof wissal ñu rek ku melni Charles dina ko charger mom serigne bi ma bayil nga dem jërëjëf pap Maguette sant la bu baax sant serigne Khadim ci cadre yu daanelé légui sant itam serigne Mamour ci ubbi gi ci waxtaanu am solo yu def ci Mam Cheikh Fall té mu nek jëm jo xamné ju mata jangat la sant itam Seigne Moussa Seigne Mouda Aïda ci batu la ilaha illa bi ñëkëti danaka bu ñëw bisu Mam Cheikh Fall ak waxtané ko warna saf sap ak la ilaha illa ndax ci walu xam xam da ci am lo xamné dañ koy yër ngir xam ko waye dafa am lo xamné du lu ñuy yër lu ñuy yëg la té Mam Cheikh Fall né won na ci yëg la né yeg yeg yoy nak likoy def ci doomu adama danaka moy bat biñu yëkëti sank muy batub la ilaha illallah kum saf sap ci sa lamiñ sa xel xam bu wër wër la moy bat bi sa xol diko dundu seigne touba lim ci wax ci masal ci guna moy dakhala jannata hadda koku day tabbi aljana bo ligge yentu bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laysa ala ahli la ilaha illallah wahshatan fil mawt wala fil khubur wala fil nushur bo beugé xol
ba gis ñi nga xamne duñu am benn jafé jafé buñuy faatu buñ tabé ci bammel ak buñ déké yowmal khiyam néna moy ñoñ batub la ilaha illallah té bo buñ né la ilaha illallah rek wax dëgg yalla xel dem ci bayfal xel dem ci serigne touba xel dem ci tasawuf té xéti xam xam la bo xamne niko serigne khadim waxé jëf mënta bax li fe xam xam la lu ko motax xam xam ma te yitté wo lol lélé nak li ñi gar moy budé mbiri adina xam nañ né ku la bëgg ligéelo té lam lay ligéelo xamoko dula fay té yalla suñu borom daf ñoo ligéelo serigne bi daf ñoo ligéelo moy baatu xidma bi yalla suñu borom ligéelo gi ñi ligéelo moy jaamu gi bu téggé ci xam xam ligéelo gi té moy xidma gi téggé ci xam xam su boba da ngay am gëreemal serigne am sa gëreemal borom té danaka lolu moy doxu murid motax xam xam war ñoo yitté lol señ taw bo démé ci mbolém téré yi nga xamné téré xam xam la lim ci soñé ci xam xam ki man la amna fu mu wax ci masalik na khaliluhu bil ilm aktharu sa min al kaseer ma ajrin la artiyab señ taw néna jëf ju néw ta and ak xam xam mo gën jëf ju bari lol té andul ak xam xam néna ndax jëf mën nañ né moy meññantu xam xam lu xam xam lu bari bari boko jëfé wul amu ndari jëfé bi ngui koy jëfé nak moy tax ndari ñaan xam xam gëna ci la mi ngi melni ki gëssu maçon rek ta tabaxul kogu gaaw fayeku diina ji boko gëssoo lem te gëssu lum reey boko tariwul ci jëfé ko yakarna dula jarign du bari jëfé bi ngui koy jëfé dañu am ay model yo xamné bay leen xel bo sétlo señ maam bi wax ci maam chura fall rawati na mbiru buup nga xamné lolu tay bari na ko xamné mën na melni man dib talibé wala muy woté wona julit la te woyofu buup amuko te ma cheikh dana wax né ku 10 dik wa ku 10 dik kon fi ko señ touba jaarale bo sétlo lepp ak tarbiya la lepp ak defar la dana am num don doxé lo xamné leg señ bi ci daru salam señ bi wax nañ ni kum dégg maké bawal won ma cheikh dana def fum dégg keur mbaké rek danaka dem buup keur ga ka sa lu bare bare diko fa taxaw waye señ bi woluko bam ñew mu ne ko ni ngay defé lo ci jublu bëgg lu bax mu ne ko waaw mu ne ko yalla suñu borom jenn jëm la donc koy wut ci benn barab ba am ko fa am ko fepp am na lu ko señ bi jangal té lolu ci doxinu maam sharaa faal motax wax na né top na señ touba nama ko wara topé ba doli ci lo xamné ku ca doli war dara da nga cey loro waye do ci jariñu kon jëm ju mata jangal la ci doxinam lolé nak dafa am aspect bo xamné mom lañuy gëna xor julli wul worul natul azaka ajul makka lolou kanako ko sant du boromam legi mom mo ne boromam mako ko teggil ku ci man dara ken yalla ko wo bam ñew mu ne ko na señ mamour mi mom ko gëna xam ne ko joxe gën julli mano gën koor liggey gën jaak neena boromam moko wax yow tega lijeenti li la yalla wax yow nga fexé ko matal mom li la ko boromam sant ci la nekkon waxe laq ngeureumal serignam xamal ko ne ko am nga sa ngeureumal borom kon jëm ju mata jangat la ci ñun suñu doxine loolu da nga faral di wax ne ñi ñi ci waxtaanal jambar lañ ku xol ni mi wax di nga xamne gëssunako lim gëssu nak da fay bax ñu jëm ko tari ñun ci suñu dundu fexé ba woyef gam doon doxé fonk kilifa am ga li nga faral di wax na maam chourama fall boko setlo ful la jëm doxé kër señ touba ba señ fallu de nga lam wax neena ak talibé kim ci roy moy maam chourama fall muñ nak suuf ko buñ né talibé sa xel dañ ci maam chourama fall kon jëm ju mata jangat la ful la jëm doxé digënté mok señ touba ba topé ko nim ko wara topé ba doli ca lo xam neena ku ca yokka dara dalay lor rek waye dula jariñ dara waye lolo tax na xol lam fa jëlé su ko défé ñun tam ñu natt ko suñu digënté ak suñu kilifa top leen niñ leen wara topé su ko défé li leen war ci ñun té moy défar ñu yegg nañ suñu borom suñu lepp di yalla kessé biir ak biti sëriñ ci mëna jaar ak ñom fofa su baba képp ku jakarlo ak ñun ku sékk ak ñun ak ku mëna doon di nga naw jikko ji di nga naw sélaga lim jang sang ci madda bu sifay am xam xam diko jëfé té diko sélal té ko ci dëgg ak njub go xamné bo liggé yowal xiyam ban jafé jafé nga am ben do am té lool moy xam xam mo la ci dimbali talibé gi nga xam mo war sama fal doxé nga doxé ko lolou bo liggé yowal xiyam ban jafé jafé nga am mo do señ touba né nakki rek munkir yi lacc bamél sen tontu mi ngi ci man té lolou moy défaru mourir rek kum defar ba nopi ci yow sant yalla rek ngay def ta day defar sa jikko tey sa waxon na ci hadith ne laysa shay'un asqalu fil mizan min al khuluq al qasam yun sa sa neena amul lu gëna diis ci balance yowmal khiyam jikko ju rafet te de nga ma sharan fal wax ne bay fal neena jikko lu buñu sul ci seen neena ku sheikhlu du fa dem te gis nga sheikhlu dafa xawa doy war leg sheikhlu moy xagnit lu bari bu gisee bay fal bek takay gaak tilim gaak jëm je tilim yere ye tilim waye non la xol ba labé te yowmal khiyam suñu borom dafa wax ne la yanfa'u malun wala banun ila man ata Allah bi qalbin salim bis bench alal du fa jariñ dom yu bari du fa jariñ la fay jariñ moy xol bu mucc ayib yere be tilim tay yere be woyof tay melawé woyof
waye xol bi yalla xol mel na ni mu wara mel te top gi ma top serigne bu ma serigne moko def ci man ci dara jey nak roy guma roy ma fereen fal ci ñu doxé ci kër Serigne Touba doxé na fa doxine wo xamne kuko doxé ci sa kër serigne te mat serigne da nga jaruñu sifatu sarikhul murid bam jeex benn bu ci ma fereen fal waye fal amul lepp la jëfé lepp la dundu digënté mok Serigne Touba kon amna gëreumal serigne lool nak li ci bax nak moy sa suné gannaaw buñu yémo liñu war moy ñu daldi jëm non la koy faral di waxe duñu yem ci SK señ bi rek señ bi amul morom daal ci yem dedet señ bi amul morom yem nañ ko waye nak fam jaar ak khalifa mu yoon sallallahu alayhi wasallam maam cheikh rafal SK yem nañ ko waye fim jaar ak khalifa mu cheikhuna cheikh ahmadou bama khadim rasoul ñun tam nañ fexé am khalifa go xamne mel na nonu bax sel biir ak bitu ñun ñu ñew taawu ko rek doxé na maam cheikh rafal doxé won ci képaram daal di jëru ñu rek na maam cheikh rafal jëru ñoo won té loolu lepp day daal tégué ci xam xam tégué ci yar tégué ci téggine tégué ci jëruñu aduna ak alakhir motax jëm ju mata baye xel geussu la gu mata baye xel la rawati na ci jangaleen daan na wax ne baye faal ñett la sikarturu yalla sam sey cieur liggey joxe liggey joxe te liggey joxe mën nga ci fagu lo xamne fanane nafile ober sey mën la ko may donte lu bax la fanane wir da ka def yu bare ba lu am am solo waye nit ko xamne xif na nga mën ko reggal nit ko xamne wor na nga mën ko dogal ko ram lolou li ci nek ci xéetu yool ken xamul num to te lolou mën nañ ko jàngé ci Mansour Al Fall samou sey cieur fexé ba sa cieur yi lenn lo xamné sa borom gëreumuko budé lamiñ bi duko wax budé nobbi duko déglu budé tank yi du ca dox budé loxo yi duko japp su baba sa ciak loubal abou jambar ci bare bare dang koy daal di xeexlu te fofu la Mansour Al Fall wo képp ko xam day woté woné baye fa nga te modi ak talibé ci biir ak ci biti kon dal mi ngi nonu señ mamou dañ doon sof ci li nga wax mu am solo lol wax dëgg yalla di la sante ndax leg leg di deglu day gëna neex sax di wax te gis nañ ni nga jéko Maodou o Mam Cheikh Amfal te ñun dañu am ci mom ciofel ciofel bu réré suñu kilifa Cheikh Moussa dafa am ku mësa tok ci wétam né Baye Fall yi mu ne ko bu ci sori de sori wuñ la mu ne ko Baye Fall nga mu ne ko Baye Fall la mu ne ko kon do julli mu ne ko duma selmal Baye Fall du ñaka julli Baye Fall ñaka selmal la akasa ba akasa waxon nako ma cheikh amfal neena sama jeebi tek nako suuf di julli te duma ko teggi doolu du julli biti gi ñuy def bobu da am selmal waye dafa am julli bat la bu tuddu salatu salatu mi ngi joge ci sulatu silatu silatu moy jokk ku jokk ak yalla nak wax deug yalla waro rako rosé nak waro duñ ko dog bobu bobu abadan daima la sa digënté ak sa borom ya nga ci marché ba ya nga ci kër ga ya nga ci mbedd ma waye ya nga jokk ak yalla di xam lim bëgg nga wax ko nga diko wax lim bëgg nga jëf ko nga diko jëf te lepp depp ngeeramam te fofu moy deug deug doxine bi nga xamne mo lay jural sa ngeeramam kon ñi ngi la ci ndokké lu baax te dañuy dañ lay tartan lu baax di ci jëre ñari ma sha Allah jëre jëf jëre jëf ndaw jëre jëf ma sha Allah ndaysan savoir xam xam ak Aladji Djibi Sey amna solo dako contextualiser ci ki ñi waxtane tay mu am solo lol Ahmadou Bamba waxtane li nga xamni mom moy leadership bu genni bi nga xamni Cheikh Ibra Seydou Ibrahim mom la ci abone contextualiser ku mu am solo Mamour David dikel ñu gatt gatt ci histoire ru am am solo ci ciossalu keur ga keur Cheikh Ibra fele ci Ndiarim ak fenen ak fenen Moussa ak Seigne Modou Aïda yëkëti fi lo am solo néna loolu ku dem ci application Kati 360 di nga ko fa fekk ñu jara jappalé lañ ñoomit ndax nak liñ leen di jappalé ci ngeen di jappalé jàngkat yi jappalé ci borom xam xam yu melni Seigne Djibi Sey ak ku melni Ahmadou Bamba waye lu ci bari dem ci ligéeyu Serigne Touba Khadim Rasoul xamna nak dama yëkëti fi ndax ci ñi may xamal né liñ ma cërlo ci wax dafa jox tak ma ngi ci sante di kërëm bu baax mbolem ñi mako andalon han di sante di gërëm bu baax l'équipe technique René Charles Fall doyen Saliou Bey Pape Modou Faye Aliou Baldé ak Amdi Sidy Bek mbolem ñi nga xamni ni ñom ñoo nek autour ngir mbir mi mëna jappandi bi ngeen mëna tok diko consommer ñi lay démé fi ba safar inshallah akhlu safar dañ ko doori fi ci Dakarou tay ñi ko feulé ci Touba inshallah rabbi sante leen gërëm leen ba ëlëg ak jamm inshallah jërëjëf yalla bil mudawa ndaya la wa wa ba khale ghaib rahma ya allah ya la bil muzawa sinir ya la wa wa ba khale ghaib rahma ya allah.